assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok julit ni mo meli tay la sunu ñaar fukelu guddii ak juroom ñett ci wéru koor nafila tay bi di ñent rak'a suratul fatiha ben yoon suratul tini juroomi yoon suratul kafirun juroomi yoon suratul ikhlas juroomi yoon yalla nanu suñu borom nangul suñu koor wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.